bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashraf almursalin sayidina wa mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmahin maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sama borom di wax bismillahi irrahmani irrahim di sant yàlla mi borom mi ndeefi di julli di sërmal ci ki gën a tedd ci ki yàlla yónni ci mi ndeefi ak ñoom ak saxaabaam mboolem seen di nuyu waa diwaanu salawaat nuyób islaam di am mbégte di ñëwaate gi yéen ci sunu salaatu bis bi ñu ànd ak sëriñ Abdou Samad mu di ko bind ci loxoom tey nag sunu salaatu mooy allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa mawlana muhammadin al habib wa ala alihi wa sahbihi zawit taswib wajhanni fi l qawli wal fi'li war raxi musib kon siixa bi dañ fa seeni ànd ak yéen muy julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam cheikhul xadim radiyallahu anhu def ko danañ ko fekk ca muqaddamatul xidma bu ndaw mi muy julli goo xam ne dafa ànd ak nag ñaan yàlla mu defal la wax ju jub xalaat bu jub jëf yu jub ba noppi nag boole xoog tagg yonante bi taggaale ay ñoñam taggaale ay saxaabaam kon ni nga ko tàmbale ci allahumma allah nag woote la buñ jëmale ci yàlla maxnaa bi rek mooy ya allah yow mi soxlaalul kenn dara ñëpp soxlaal ya ayuha nnaasu antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alxani amin yéen nit ñi yéen a aajowoo jëm ci yàlla yàlla moom doyloo na boppam walif boppam salli wa sallim na nga julli te julli yàlla ci yonante bi mooy di ko kañ mooy di tàgg yonent bi ci al malaul ala sanaahu alayhi fi l malail ala wala mooy yërmaandeem ju lënkaloog màggal sallim yàlla nga dolli wóolu ci sunu sang sunu kilifa muhammad ala nabiyina yonent bi nga xam ne mooy sunu imaam mooy sunu soppi sayidina dafay junj maqaamam siyaadatu wa rifan ak càng ak yëkkati ko mawlaa nag mooy ki méngoo sunuy mbir bi iznillah alhabib mooy habibullah mooy soppeb yàlla bi mooy soppeb jaami yàlla yëgam yàlla wasf bii nag dafay tegtale jegeg yonent bi boroomam bil mahabbati wal maqaam kon alhabib mi ngi noonu waaye wa ala alihi wa sahbihi julli googu na law ba ci ay ñoñam ak saabaam zawit taswib ñoom ñi nga xamee ne ñooy boromuk njub ashaabu sawaabi wa rusdi ñoom ñi nga xam ne dañ leen taw fexele seen wax di dëgg ci topp yonent bi ci wax ak ci jëf lii nag tagg la kañ la ci yonent ci saxaaba yi yonent bi ak ñi mu ànd ak ay ñoñam sawit tasbib mooy saxal nga seen jub ak seen gindiku ñoom saxaaba yi ak ñooñu yonent bi waaye soog na nag wajxal ni fil xawli wal fi'li war raxi musib nag ma def ñaan suñu borom def ko bu nekk musib ko xam ni musib la ci waxam dafay dëppook dëgg du wax ci neen du seede mu xamul waxam yépp daal dëgg lay doon waaye ay jëfam moom itam yépp na nekk musib maanaam jëfam yépp day dëppook di yàlla bëgg te gërëm ko waaye war raxi xalaatam moom itam nekk xalaat bu jub musib mooy mu wafiqan li isaabati xaqi mu dëppoog dëgg sori njuumte wala càggante kon lii ñaan la gu matale ci gindeeku ak jub ci xalaat ci jëf ci comportement kon ñaan gi daa boole màggal yàlla ak kañ ko julli ci yont bi tagg ko tagg ay ñoñam sàkk ak gindeeku ci sunu borom kon siixa bi am na solo kon siixa bi liñ ci mën a jàngatee bari na ñu ñëw nag xool ci ni ko sëñ bi tëggee
allahumma xam ngeen ne woo buur bi la waaye dafay tegtale at tadarru wal iftixaar toroxlu ak aajo nga gis sayyidina Mawlaana moom itam alxabib yépp tàgg la màggal la kon nga gis ni mboolee salli wa sallim nga xam ne yërmaane sun borom ak muccuk sun borom ñaar yi bu dajee nag njariñ lu mat sëkk la mu melal yonent bi ci alxabib foofu nag mooy ki am matuk cofeel ci yàlla ak ci mbindéef fi maqaam bi nag mooy maqaam mi gën a kawe wàccuwaay bi gën a kawe ginnaaw risaala gi waaye ak ñu ñam ak i saxaabaam ñi nga xam ne sawit taswib mu xataf ñooñ ak saxaaba yi ginnaaw bu mu tuddee yonent bi loolu nag dañ ci déggee ne kon ak topp du mat lu dul sopp ñi bëgg ñi soppoon yonent bi ci sellal waaye mu melal leen ne sawit taswib ñoom ñooy ñiy gindee ko ñuy topp ñi sax ci dëgg ci mbir yépp mu sooga nag ñëw ci ñaan nag wacc xal ni fil xawli wal fi'li wa rahim musib nga gis ni mu toftaloo ñetti baat yi wax jëf xalaat loolu nag dafay làmboo léppi doomu aadama làmmiñam ak cëram ak xelam kon naa yàlla defal njub ci ñett yépp mu tudd musib mu indi ko ci moom itam di wane al istimraariya kon mi ngi nii bëgg yonent bi ak roy ko yépp day feeñ ci sixa bi ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ñaan yàlla jub ci wax ci jëf ci xalaat kon sixa bi sixa bu am solo la mi ngi noonu muy sixa bu bari ngëneel bu bari bu fees dell wet yoo ko xool rek mu fees ca dal la kon sàkku ak njub ci mboolem jawaadibul xayaat yépp mi ngi waaye ñaan gu matale du yem rek ci jaamu yàlla waaye ëmb xalaat jëf yépp ci loolu la kon bokk na ci njariñu salaatu gi mooy képp ku bëgg am cofeel gu mat sëkk ci yonent bi dee ko saxoo ku ko saxoo dañ la ubbil buntu tawféex ak buntu njub ndax yaa ngi ñaan yàlla defal la ak njub ci sa xol ci sa cër ci sa wax ci sa jëf ci sa xalaat lii nag mooy sàkkuwaay bi gën a màgg ñeel way soobu yi ak murid yi nga gis ni nga ci boole ñooñ yonent bi ak sahabaam kon yii daal siixa bi képp ku bëgg yeew mën a jar am xikma am ak njub sax ci day ubbi buntu yiw yépp àddina ak alaxira day tax am xel mu jub jëf jo jub wax ju jub ku bëgg lii saxal ci siixa bi boole na tudd yàlla ci allahumma ñaan julli ci yonent bi tagg yonent bi tagg ay ñoñam soo ko nag jeexalee ko ñaan te ñaan gu am solo ku bëgg a yar sa xol ci sopp yonent bi ku bëgg sa xol développé nga am sa xel am xel mu ñëw mën a ràññale dëgg ak fen njumte ak lu jub del jàng siixa bi kon siixa bu am solo la comme neex nga di ko sikar fanweeri yoon suba ngoon wala 66 suba ngoon wala 92 suba ngoon wala 46 suba ngoon comme neex nga di ko saqoo téeméer par bis comme neex nga di ko sikar ahlu badr bi nga xam ne mooy adadu ahlu badr bi nga xam ne mooy 313 comme neexee da nga di ko sikar limub junni nga xam ne moo tolloog moo xam ni yépp ci ay
limam la kon li siixa bu am solo la kon mi ngi noonu képp ku bëgg yi ma wax daal saxal ci siixa bi siixa bu mag la siixa bu bari maxnaa la siixa bu bari lum dëxëñ yuñ ci dëxëñ wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu